Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. ñew ngeen fa mata ñew mi kër Serigne Cheikh Saliou Mbacké Touba Yembal quartier Mbawar gi fekk fi ko ñu wax Serigne Bay Silla jàmbaari Touba Yembal di taaliba akkan ku bëgg Serigne Touba ku nangoo liggéey ku xër ci yoonu murit ku bëgg ñëpp sopp ñëpp amul murid amul xaar amul tijaan Baye Mbaye ñëpp la sopp waaye ñëpp ko sopp nangul ñëpp nag ba ne gën a ndaw mën na ko yendal fu mën na ko yendal àll moo ne fii ci daara Serigne Saliou Mbacké fekk ko fekk ku ñu wax Modou Diop sëñ Modou Diop buru yu ngorom bu ci buntu kër bi moom moo leen di jàngal war fa kàlla gis ngeen xale ñu toll te borom kër gi lu la bëggoon jàng alquran jàng xasaayit ñu ngeen yegg ñu yëkk ci saal boobu mooy gone yi xam ñoo nekk ci kër gi nangu lool di sakku xam-xam te di ko xamle góor ak jigéen ku fi nekk yaa ngi sakku xam-xam di ko xamle bu nekkee nii ñu ngi yëkk sa xasaayit ba ci bi so ñu dem rek seen borom dinañu kenn ku ne am na heure boo xam ne bi ci nga war a jàng boo dee gone yi ñu jàng alquran loolu bu timisee ñu ngi ci xasaayit yi ba seen ñibbi yéen ngi laaj koo xam ne nag mi Cheikh Abdou Lahad Mbacké yàlla na yàlla yokk ay leeram tas ci barke bi jaay rasulullah Cheikh Abdou Lahad Mbacké murid sadix julit akkan ku bëgg Serigne Touba ku am xam-xam te du ko jëfe ku amu fit lool dégg olof lool kooku mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké am na fit am na xam-xam dégg na olof am na fayda tëj loolu xam naa dama ko gàttal rek jox suñu bay si la jàmbaar Touba Yembal maa ngi xam ne jëbane suñu Moustapha ba fi ñu toll nii xalifa yëpp fekkali seen jamono bu ko defee moom moo ci mën a leeral boo xam ne bi dana jot insha allahu rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullah yembal ñàkk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbaye Sylla di nangoo lu nekk fii ci kër Serigne Saliou Mbacké di fi liggéeyal sëñ bi maa ngi mbooloo mi ma fi nekkal sëñ Baye si Diop mii ne fi sama wet di sama rakk di yilimaani kër gi bu jógee fi man rek daa ju liggéey ba noppi gone yi nga xam ne ni mu ko waxee ñooy ne ci kër gi di jàng alxuraan jàng xasaayit loolu moom dafay sax ba bañuy nelaw loolu moom sax na fi waaye li leen tax a dikk nag da dul mbirum kër gi mbirum Sëñ Abdou Lahad moo tax kon fu nu yem foofu ci mbirum kër gi waaye mbirum Sëñ Abdou Lahad nag nekk noonu fa moom de waaye daanan dem fi moom lu bari yoon ba ma fa jëkkee dem li muy door a jël xilifa gi donc fekk ci këram googu yi wuuf jumaa ji bi ma accès ak mbooloo mi ma àndal dafa maa yebal ci néeg muy néeg yooyu nga xam ne moom bindoo ne néegu ñax di bindoo dama àggee ba toog ak mbooloo mi ma àndal ma yebalaat ndaw na ko demal laajal ma ko ndax ànd nañu wax keneen nañ ci néeg ku bokkul ak ñi ñu àndaloon ma ne ndaw de nun ñi nga xam ne noo àndoon jóge yi ba rek noo fi nekk mu yebalaat keneen mu ñëw ne sëñ bi ne ndax kenn ngi fi ku bokkul ci yéen mu ne ko am na xale bu mu fekk ci néeg bi de ndaw la dellu wax ko mu ne ko sama doom daal di ñëw moom si laat si boppam bi mu ñëwee ñëw ñun jaamante ñun laaj ñu waa Yembal li si gën a am solo mu gën a gàtt nag mooy Mor Marème mi nga xam ne moom la nekkaloon fii si Yembal
laaj na ma ndax sore ngeen ma ne ko déedéet tëli bi rek dosu ngeen ni yàlla ci man mu ne moom de ba muy sama xarit boobu du sëriñ Yimbal sax sëñ Laat mu ne ma sëñ Mor Mare mu ne ba muy sama xarit boobu du sëriñ Yimbal sax si Abdoulaye ku ko xam ni mu ko waxee léegi bëgg sëñ Tuubaa nangu koo liggéeyal diir li mu nekk xalifa jëf ju mu song rek ñu baree bari na ndax loolu dana mën a sotti mu sotti fi kanam bu dee daal di kamil bu dee yokk jumaa ji lépp lu mu song lu ne rek bu dee Aynu Rahmati sëñ Xaban gi daana wax ne lépp lu mu song lu ne jëfi xalifa général liggéey bu mu song bu ne rek jëfi xalifa général ba ci yokk jumaa ji bu ko songee tudd lim bi mu ko liggéey day naqanaa sëñ bi lim boobu mu tudde koo xamul ndax rëy gu mu rëy te moom mu tuuti loolu si liggéey yi nar a liggéey sëñ bañ doxee tuuti rek mu ne mat mu jeexal ñu bëree bëri kii liggéey si banque nee na ci la mas a tiime milliard dafa daan bindi si këyit rek waaye daaw tiim xaalis ci sëñ bi la mas a tiime limu milliard kon jëfam rëy na léegi goo xam ne mënu si la wax lépp waaye lu mu jëf lu ne ni ma la ko waxee rek jëf yi xalifa général lay doon benn jëf bu ne te jëf yi bari na kon ab liggéeyam rëy na rëy goo xam ne mënu si la wax lépp li ci gën a am solo it bu masaa di wax si alxuraan borom xam-xam yëpp dañuy waaru ndax fa muy tàmbale ak fa muy daanale ji ak fa muy tontoo ji ñi gën a bari ci alxuraan ci xam ko dañuy mel ni dañuy doon tàmbale jàng ndax nam ko mane ak nam ko xamee ñu bari buñ ko bëggee mëne wuñ ko noonu kon sëñ Abdoulaye yal na nu ko yàlla fayal dellu siwaat na it nag ak taalibe ndax ñu gën a bari ci jamonoom dañoo demoon ba sëñ Fallou mel ne dañoo xaw a beew mu dellu siwaat leen ci taalibe te jiitu si nag ndax nit ki boo xam ne bàyyi nangam la nga koy bàyyiloo da nga koy fekk nga bàyyi ko boo xam ne defal nangam la nga koy defloo day fekk nga di ko def sëñ Abdoulaye nag noonu la daan dox lépp lu muy tere ci Touba nam ko daan tere kenn ku ne xam na ne daan wax ne sama bakkan laa ci teg waaye li ci gën a wér mooy lépp lu muy tere yàllaa ko tere lépp lu muy digle yàllaa ko digle loolu ci la nekkoon diir jamono jëf yi rëy na bari na mu ne su lim lépp waaye jëfam yëpp ci sëñ Tuubaa rek la ko jëme woon bi muy tàmbali yokk jumaa jooju daa wax ne sama mbayam ren nangam la wax lim ba daa dina nag tàmbalee naa ko ci liggéey bi lu waaye andi ma defal la ci lu noonu la woon mbayam mépp la jël ne tàmbalee naa ko ci liggéey bi lu waaye andi ma defal la ci ba liggéey ba mat mu tàmbaliwaat beneen booba mat mu tàmbaliwaat beneen booba mat mu tàmbaliwaat beneen naka jekk diirub jamonoom liggéey sëñ Tuubaa rek la fi nekk ba fii ñu ko def ci daari kamil ba fii mu nekk ci daari kamil alhamdulilahi rabbil ab liggéey moo ko may loolu liggéey bu rëy moo ko may mu dëkkaale alxuraan foofu ak bëgg gu bëggoon alxuraan ak nekkal gu nekkaloon alxuraan moo ko may mu dëkkaale alxuraan foofu ci jumaa ji yàlla sa borom ba fayal nu ko ñun ñii de dimbale noonu ndax damay wax ne la tàmbale sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ ku tedd kii fi nekk léegi jamono yëpp fekk na ma jamono ma nekk ca daara ji sëñ Modou Moustapha di dem ci daara ji la ma fekk ba léegi maa ngi ci liggéeyal sëñ Tuubaa waaye ku mel ni sëñ Blaat ci Pastef ak nanga liggéeyal sëñ Tuubaa ak amu fit ak ñeme wax dëgg muy ku ne ci gouvernement bi muy ne ku ne feneen nag wax la dëgg moom ragalu ci kenn wut ci kenn koo xam ne ki ñëw fi moom yàlla na nga indi dëgg waaye bu la dul dëgg du ci ànd ak yow ku dëggul woon ku bëggoon nit ku dëggu ak ku mën a doon soo newul ci dëgg àndul ak yow ku mën a doon te nga ne ci dëgg si yëpp daal ànd ak yow yàlla na ko yàlla fayal yàlla na yàlla fayal nu ko njabootam gi mu fi bàyyi yàlla na yàlla sàmmal nu leen yal na yàlla sàmm borom ba may leen nu sut seen sëñ Abdoulaye aw fan te sa barke seen siidi mii nga xam ne moo fi nekk taxawaay bu rafet ba waajur ma taxawoon teel taxaw si jaada bii ma toog sëñ Modou Mbacke doom si Abdoulaye ma ko jox te xam bëgg gu ma bëgg bàyyam ak nekkal gu ma nekkaloon sëñ Abdoulaye
moom la ma bëggee ba yëkkati siyaada bi jox ma ko moom sëñ Modou Mbacke moom sëñ Blaat noo ngi sant nag yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw bëgg nu sànn suñu kàddu ci bisam bi te di ñaan ku rib taalibe maa nga rib jullit te mën a wàcc alxuraan def ko si bés bi noo ngi koy dagaan ñëpp nun lu mën daana ko si def noo ngi sant di képp ku rib taalibe te mën cee def muy jàng alxuraan muy ku mën a doon ca nga rib jullit te mën ko rek noo ngi la koy ñaan ñun ñëpp nu maase ñaan gi nu bokk ko ñaan ni ko sëñ si di bëggee muy jàng alxuraan jàng xasaayid yéene ko yàlla na ko yàlla sàmm àggale ca defal leen ci ndam defal leen ci ndam di jaay Rasul ak Seex Tuubaa ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sëñ Blaat Mbàkke yal na yàlla fayal na ko yal na ko yàlla fayal mu di yal na ko yàlla fayal jullit yi ndax moom ñëpp la fi nekkaloon jullit yi la fi nekkaloon nekkul fi woon mu di rek jullit yi la fi nekkaloon waaye nag wér péng nag mais sëñ Tuubaa moom yëmaliwu ko nag dara te it lépp lu mën def na ko ci kàttanam ci jëf ak wax yal na sa borom fayal na ko ñu jaay Rasul ak Seex Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. sëñ Mbaye Sylla jërëjëf yàlla guddal sa fan te wéral say cër mag nga waaye ñu la mag rek fi nekk di liggéey Sëñ Tuubaa ba léegi kon li nga dund yàlla nga dundaat du ko ëpp te ànd ko ak yow ba lépp loo yoonu ci yoonu murid rek yàlla eggale ko na ko bëgg ci liggéey ci rajo Sëñ Tuubaa kër gi nga xam ne walañ fi dëxal nga nekk fa ak tout tànk ab ci ñun nii li nga ci yéene yàlla na ko eggale te ànd ko yow ba jaay Rasulullah yéen ñi nga xam yéen fi ñëw nag te bool ci bis Sëñ Abdou Lahad bi amuñ seen fay waaye yàlla fayal ñu leen yàlla def leen ngeen di mag te mag mu amu ñam ci barkab Sëriñ Tuubaa sant leen lool gërëm leen lool ndax li yombut ni ko fekkee ne gën yàlla ko fekkee ne gën déwén fekk ànd ko tal kenn ku nekk la nga man ren di sa âge kii déwén te lépp ànd ak taalibe bi ak jaam bi suñu borom bi nangu bi jaay Rasulullah ñaari si Muntaxa Mbàkke yàlla guddal fanam lool Mbàkke te rey ci ren lépp lu mu yéene ci yoonu maamam bi rek yàlla na ko eggali ci sagam te ànd ko jul yëpp bu jaay sa Xaadimu Rasuul jërëjëf sant leen gërëm leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax a baax te di leen ziar di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Serigne Mountakha Bassirou ñaanal ko suñu borom mu guddal fanam lool te wéral ay ciram ba liggéey bi nga xamante ni sumb na ko ci tool Cheikhul Khadim maagale ko fu kawe njortam lool naka noonu lañ koy ñaanalee mbooleem kilifa diine yëpp di ziar mbooloo ñu àndal liggéey bi yëpp itam di leen xamal ne rek ki nga xamante ne si moom mooy wax ci biir micro bi ngeen ànd ak moom mi ngi tudd Serigne Mame Mbaye Ndiaye nekk fii ci Touba Yëmbal daara Xidmatul Xadim di jëwriñ ci li nga xamante ne si moom mooy administration locale bi ginnaaw loolu itam dañuy daal di jàll ci li nga xamante ne si moom mooy sababu maanaam ndaje bi muy waxtaan ci kenn ci ki nga xamante ne si mooy leer Cheikhul Khadim yi tamit koo xam ne ku màgg la lool tey di ko seetlu lool muy Cheikh Abdoulahi Ahad mu doonoon jàmbaar joo xamante ne si liggéey na lu bari ci li nga xamante ne si moom mooy l'islam ji rawatina ci li nga xamante ne si moom mooy wàllu xam-xam ak li nga xamante ne si moom mooy wàllu alquran ak maanaam yeesalaat maanaam li nga xam ne moom mooy kuréel yi nga xamante ne si mooy kuréelu Cheikhul Khadim yi kon sëñ Abdou Lahad ca depuis ba nga xamante ne si la nekk ndaw seetlu nañ ci moom ak maanaam farlu lool ak bëgg lu baax maanaam dëppoog ni nga xamante ne si noonu la ko waajuram bu baax ba bëggee woon muy Cheikhul Khadim ndax for nañ ci ay magum taalibe ñu ne kat ba muy dal ci jàng mi ngi toll ci juróomi at te it ba nga demee ba nga xam ne toll na ci fukk ak juróom ak lu teg tuuti rek daal di bind li nga xamante ne si moom mooy kaamilu alxuraan bind mu set itam mu rafet lool te jaar yoon kon yaakaar naa loolu rek war naa mën a wane lenn ci li nga xamante ne si mooy ak farloom digganteem ak maanaam li nga xamante ne si moom mooy yoon bi doonoon koo xam ne itam li nga xam ne noonu lañ ko xamee ku jaayoon ak njuréelam jëndeek li nga xamante ne si moom mooy ak taalibe nekkoon ci li nga xam ne moom mooy ndigalu Sëñ Tuubaa saa su nekk rek muy dox di xool loo xamante ne si moom moo gën a jëmale kanam li nga xam ne moom mooy ak ndawam mu di ci dox maanaam di fexe daal sàkku xam-xam ci anam yu rafet alxuraan ji maanaam mu mokkal ko ci mokkal bu rafet weeg ñi nga xamante ne si tamit ñoom ñoo ko féete woon mag lool jamono bi nga xamante ne si suñ borom dogal na ci moom mu nekk li nga xamante ne si moom mooy xilaafa maanaam nekk xalifa ak Sëriñ Tuubaa wuutu fi Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf
mu doon koo xamante ne si itam maanaam ku jàmbaare lool ubbi ay maanaam fatxu yu baree bari ci yoonu murit daanaka jaare na ci loxom ginnaaw ci magam yooyu ñuy wax Cheikh Mahamadul Fadal maanaam ci li nga xam ne moom mooy wàllu gendarmerie ci li nga xamante ne si moom mooy xottiwaat yoon yi ci li nga xam ne moom mooy leeraayu dëkk beeg yu bari rek doon na loo xamante ne si lu mu taxaw la rawatina itam li nga xam ne moom mooy cadre xam-xam ak alquran ndax dëgg woon na dëgg goo xamante ne si maanaam dane woon sax eggre woon na ci ne maanaam ñaari nit rek maanaam ñaar rek ñoo ma mën a wax dëgg muy alquran ak sëñ Bay Jaxate ndax alquran bu ma ko jàngee dinaa ci yëg sama bopp te tamit sëñ Bay Jaxate saa bu ma ko déggoo itam dinaa ci gis sama bopp kon maanaam loolu dana wane ak dëgg goo xamante ne si gu wér a wér la digganteem ak li nga xamante ne si moom mooy tooli Cheikhul Khadim mu doon koo xam ne ku jàmbaar la ba boo gisee li nga xamante ne si moom mooy maktaba bi nga xam ne moom moo nekk ci Touba ñu koy woowee daaray Kaamil maanaam taxawaay bu rëy bi nga xam ne moom la ci am ba mujj gi sax maanaam fa lañ def fi nga xamante ne si moom mooy barabam ngir jukkale ko ndax sonn gi nga xam ne sonnoon na ko ci alquran lool bëggoon ko ak li nga xam ne moom mooy itam xam-xam maanaam wegoon itam li nga xamante ne si moom mooy njabootuk Serigne Touba ndax jël nañ ci ay nettali ñu ne maanaam ab bis Serigne Saliou maanaam gana si woon na si ndax soxna Faat Jaxate maanaam ñëw ci sëñ Abdoulaye ci kër sëñ Abdoulaye Jaxate maanaam ba waxtu añ fekk ko fa maanaam soxna Faat Jaxate fekk ci jamono boobu Serigne Abdoulahat mi ngi koy waajloo maanaam ab añ ngir xéewal goo xamante ne si day jëm ci kër sëñ Abdoulahat waaye ba nga xam ne sëñ Saliou maanaam fàgg woon a yitte woon naa añ soxna Faat Jaxate da koo joxoon añ boobu noonu nekkat comme que ñoom ñaar benn lañ sëñ Saliou daal ci xéewlu ba mu noppee ba ndaw li ñëw yónnee ci sëñ Abdoulahat yónnee ndaw ci soxna Faat Jaxate ngir mu maanaam jox ko li nga xamante ne si moom mooy xéewal gi mu ko doon waajloo ba ndaw li ñëwee soxna Faat Jaxate dana ko kat sa rakk ji baax jooju di Cheikh Salim Mbacké doon na ci xéewlu ba taxoon na maanaam sëñ Abdoulahat yëkkati woon na juróomi junni joxoon ko ki nga xamante ne si moom mooy soxna Faat Jaxate moom ngir neexale ko ngir ne ko kat tax nga ba ma lekk li nga xamante ne si moom mooy desitu maanaam doomu sëñ Tuubaa kon di wane maanaam li nga xamante ne si mooy ak taalibe bi nga xamante ne si moom la kii woon itam bokk na ci li nga xam ne moom mooy ak pas-pasam ak njàmbaateem mooy ci li nga xam ne mooy julli iid yi nga xam ne moom mooy tabaski ni ki mel ne itam li nga xam ne moom mooy korité ay woote yu am solo yoo xamante ne si da ka daan woote di ci tegtal li nga xamante ne si moom mooy alquran ji maanaam di leen digtal li nga xamante ne si noonu la ko suñu borom waxee mi ngi mel ne boo duggee ci suratul baqara li nga xam ne noonu lay tàmbalee ba ca fa nga xamante ne si fa la ñuy waxee ci hudan lil muttaqin mu leen koy tegtal benn par benn maanaam di leen ko fasaaxal bi nga xam ne maanaam ñoom dinañ xam ne maanaam lii maanaam mooy li nga xamante ne si moom mooy ak dunduk doomu aadama te suñ borom tënk na ko ci li nga xamante ne si moom mooy bu ma juumut juróom-ñaari bayit wala li nga xam ne moom mooy juróom-benni aaya bokk ci noo xam ne anam yu fasaaxa yoo xam ne doon na ko leeralee noonu mbokki taalibe yi kon Cheikh Abdoul Ahad daal li nga xam ne moom lañ mën a wax ci ab dundam mooy ku jàmbaare la woon ndax bari na yoo xamante ne si ay caaxaan fekkoon na ko ci biir dëkk ba Touba maanaam moom moo ko fa jëlee taxaw tem doonoon koo xamante ne si nit ñi kuñ bàyyi woon xel la maanaam ak dundam mën nañ koo ràññeer sax li nga xamante ne si moom mooy dunduk Seydina Omar mi nga xamante ne si wuutu woon na ki nga xam ne moom mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam maanaam ci ak tux ci ak naan lépp loo xamante ne si maanaam magam yu baax yi maanaam daan nañ ko tere rek ba mu ñëwee da kaa gën a dëggal waaye dafa gën a leeree ci moom bokk na ci itam li nga xamante ne si maanaam si Abdullah taxaw na ko ci maanaam li nga xam ne moom mooy yoon bi mooy kuréel gi nga xamante ne si am nañ ko gis nañ ko bu baax tey ñi nga xam ne ñu mën a jàng lañ lool itam ñuy roy itam ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréel sëñ Massamba jamono yi muy toog mag ñu bari ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kuréel sëñ Massamba dañoo wàccoon liggéey waaye jamono boobu itam sëriñ Mayib Gueye maanaam moo ci gënoon a maanaam moo nekkoon ci jamono da ko woowoon ngir mu ñëw maanaam barkeelu ci maanaam xasida yi nga xam ne sëñ Tuubaa moom la daan jànguloo maanaam mag ñooñu ba gannaaw ba nga xam ne sëñ Mayib Gueye jàng na xasida yooyu ba pare mu woo maanaam lu tolloog ci ay fukki nit ak ñaar comme na ko sëñ Tuubaa defee woon ngir maanaam ñu feddale li nga xamante ne si mooy li nga xam ne sëñ bi moom la taxawloon ba kuréel googu mooy kuréel gi nga xamante ne si mooy kuréelu sëñ Mbay Ñang ba ki nga xamante ne si moom mooy sëriñ Moustapha Sy mi nga xam ne ràññeele nañ ay daajam lool maanaam ci la bokkoon kon maanaam bari na lu bari loo xamante ne si maanaam taxawal na ko ci li nga xam ne moom mooy yoon ba ci tey jii ñi nga xam ne daanañ jàng sax mu doon loo xamante ne si maanaam daawuñu ko jaarale yoon bu ko musaana dégg day ñëw fi saase la koy corriger du la ko jëwee tey tamit du la bàyyi ba nga ñëw mu la koy doog a wax waaye doonoon na koo xamante ne si maanaam ku direct la woon lool ku dëgg woon la itam ci ay parolam koo xamante ne si ku amoon fasaaxa la bu musaana wax itam maanaam saa boo ko déggee rek di nga xam ne maanaam kilifa wax na tey tamit maanaam ku suñ borom maanaam wax loo itam wax na tey tamit wax dañ naan ñett ñoo ci yey maanaam ki nga xamante ne si daa mën a wax ba noppi di wax ak koo xamante ne si mënta wax waaye day jéem di wax ak ka nga xamante ne si maanaam mënut wax ba noppi di wax kooku moom lu yàqu moom moo ko yàq
kon maanaam sëñ Abdou Lahad moom dafa féetewoon fi nga xamante ne si maanaam ku mën a wax la ba pare maanaam di digal taalibe yi loo xamante ne si luy jaar yoon saa su nekk la maanaam digganteem ak ñi nga xamante ne si itam moom mooy mbokki taalibe yi musuta ñaaw noonu la musa rafetee maanaam na ko Seydina Omar waxee woon rek maanaam képp koo xam ne yéwén na maanaam yéwénal na jëm ci yoonu lislaam bi maanaam mu yéwénal jëm ci yow waaye képp koo xam ne itam taral na jëm ci yoonu lislaam gi day daal di taral nag jëm ci yow maanaam loolu dañ ciy jàngatee ne nooyoon na ci ñenn ñi waaye itam doonoon na koo xamante ni si ku dëgëroon la lool ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jalgatikat yi kon daal sëñ Abdou Lahad daal buñ ci mënee indi ay jàngat loolu mooy li nga xamante ni si maanaam mën nañ ko cee indi wax ci li nga xamante ni si moom mooy ak dundam mu doonoon koo xamante ni si tam référence la ba tey ji maanaam daara ji nga xamante ni si moom ngeen gis daanaka tàmbalee na ci li nga xam ne moom mooy Hizbut Tarqiyyah ndax yére bi nga xam ne moom lañ sol itam daanaka mboolem koo xamante si yaa ngi ci biir liggéey bi maanaam mooy ci biir daara Xidmatul Xadim moom ngay daal di sol loolu nag doon na loo xamante ne si ci moom lañ ko roye woon te daana wax naan kat maanaam yére yi maanaam nañ ko fonk maanaam doonul loo xamante ne si kat dafa tëb rek maanaam xelam dem ci maanaam mu koy créé noonu rek maanaam daaminil ma fii defal ma nangam ak nangam waaye doon na loo xamante ne si itam dox na ba pëyi suñ borom ya gis ñi nga xamante ne si ñoom ñooy malaaka yi yàlla suñ borom yi am ci ñoo xamante ne si kasaay ki nika nii lañ soloo moo tax maanaam mu indi ñu loolu nga xamante ne si moom mooy col googu kon doon na koo xamante ne si itam maanaam ku mat a ràññee la ba tax na ñun ci lépp loo xamante ne si maanaam ñu ngi ciy dox ci wàllu daara ji doon na koo xamante ne si maanaam ci la dinañ ko jël teg ko référence maanaam teg ko suñ kanam ba xëy na waxtu safar dañu fee fekkul rek waaye bu waxtu safar ñëwee discours yu bari yoo xamante ne si maanaam kii na ko bañ na ko ba livre la sax boo xam ne tout temps yi daañu ci jëf maanaam jëriñu ko ngir di ci waxtaan ay discours yoo xam ne daañu ci mën a jëriñ seen bopp jëriñ ci itam ñi nga xamante ne si ñoom ñooy mbooloo mi nga xam ne moom moo leen di teewlu kon daal sëñ Abdou Lahad daal maanaam loolu lañ mënoon indi ci dundam mu doonoon koo xamante ne si jàmbaar yoo xam ne daal liñ koy ñaanal mooy suñu borom maanaam gën a yokkaat leeram maanaam gën ñoo taasaat bu baax a baax ci li nga xamante ne si moom mooy barkeem ba lépp loo xamante ne si maanaam mébétoon na ko ci maanaam toolu Cheikhul Khadim te yéene mujj ci woon a àgg rek maanaam rakam yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk itam maanaam ñu mën ko koo àggalin li nga xam ne itam moo doonoon yéeneem ci mbokk taalibe yi te mu doon loo xamante ne si itam mujjee koo àggale ci ñun yàlla na ko suñu borom maanaam sottal ba lépp maanaam gën a jaar yoon daal kon ñu ngi tuubaat bu baax a baax di wàccee foofu kàddu yi di wax ne rek lépp lu ci jub rek ñu xam ne ndimbalu suñu borom la waaye lépp loo xam ne itam dëng na ci ñu xam ne maanaam matadik doomu aadama la kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu والمرهم